bayta kebe way motax ba mu ande imam sa fas morom mané imam demo ton siar gi fas dafa demone sédé gi sédé kun don sédé maulana cheikh said omar kebe ak cheikh tidiane ñom ñoy ñan ñu magge len ñom ñaar way mané jël na loxom day joram ba té ko ci rawdu cheikh ba non la mëna démé ndoxal chamoy na fil la manam fi jël loxo chamoy ba té ko ci bofa maulana cheikh said omar kebe mané non la mëna démé nak ndax bi déna bi nga dund tokal bi fi la fi dé mune ko say omar xamna né ku bëggul leer nga do topul lëndëm kon suma leralu ta waxtan kat na borom xam xam nga bugu mala baye lu lëndëm way nga lay wax né man cheikh mamadou kabir bari lu mu am yëp borom rawdu bi mo ma ko jox loxo baangi fi loxo baangi mu na ko borom rawdu bi jangat len dé borom rawdu bi mo ma ko jox te lu ma joxoon mom la la jox sama gor gui yarami tang way brami dem fop ne ne ko sa pere kurus bi ben pere kurus doomu adama dotu ko tim mané ci sayir na ak ci batim bi pere kurus sayir bi la pere kurus batim bi moy jëmuñu ken do ko tim way def leen ni ñu magal ko kuma lijaasal bu la neexul xoti lijaasam kuma jox wir la bu la neexul nangul kurusam mané serigne fa la mané ma talibé ba la serigne ko ma wax talibé fa la mané ne sa suma ko ngi yara wi tang mané filmu la ki ma ma ko fatali fa sa gir fay ne zikra tan fo mo minen mune salax te bir keska waye ba camera yi ñewé tim ko di photo lawone lew yalla pir la ku fa do mu lak bam genné taw ci biti gaay do ko photo am ko def ni ñu magal bassel kebe way ko mo ne imam da ron am lu mi woné wax na lu dé motax mo ne soye ba pañu walé dilla milan wa arendu mak bu ci tin ngi gelal wa
Thank you.